damay faral di wax ne taarixu réew mi wor la taarixu Sénégal wor la war woowu dafay yaatu woon bu dugg ci diggante sëriñ si ak politiciens yi amoon na ci taalibe bu yeew dafa daw dem ci sëriñam na ko moytandikul sëriñ saa ngi sànkante ndax jamonoy tubaab yi kel géy gii ci yoonu Louga fa lañ doon reyee sëriñ su baree bari ñu doon benn xaayima boo xam ni ñu bëri bindoon nañu leen ci man sama maam bokkoon na ci góor gi ëmba dem sookoon bokkoon na ci am na ñoo xam ne foofa lañ leen sànkee boo gisee mën a taarixu réew mi wor la mooy politiciens yi ci seen wàllu bopp dañ doon worante goo xam ne dañ caa associé sëriñ si looloo taxoon ñu mën a wor Mamadou Dia ba tëj ko fukki at ak benn mu jëlee ca silmaxa la doon woyefal natt bi mooy la ñu bindoon ci miiru cellule ba mu nekkoon mooy lan yusibana illa ma kataballahu lana lépp lu dal doomu aadama bi rek lu yàlla def ci moom la waaye luñ naan dëgg laam du dëgg bàyyi lak jamono dana saxal wala mu weddi bi jamono ñëwee leeral na ni Mamadou Dia pexe ya Senghor defoon ba convaincre sëñ Babacar Sy won ko ne ko kii day politique may politique mënaluma dara waaye moom ab sunni yi la ab salafiste la li nga yor nii la bëgg a yàq mooy sa ndono li nga jëlee ci Seydi Hadji Malick daa di dem wax lu mel noonu Serigne Fallou na ko kii day politique may politique mënaluma dara waaye sa ndono la bëgg a yàq ab salafiste la mag ñi gisatuñ seen bopp ci Mamadou Dia ñu seetaan ko Senghor sànk ko taarix wane na ni perte bu rëy la ci Sénégal te la ko Senghor doon sosol ba tax ñu tëj ko Mamadou Dia nee na la ko ci gën a métti bu fekkoon ne daa génn kaso fekk réew mi développé sax mu daal di mën a muñ loola. Senghor Ibrahima Seydou Ndaw ak Lamine Koura Gueye ñoo doon wër réew mi naan jogo yoo ko jur agrégation la am mathématicien la def na lii ci grammaire def na lii bi ñu waree penc mi am na penc muñ dem ci penc lébu yi am mag dafa jóg ni Lamine Koura kii nga ñuy wan de bët yi mu yor bëti warkat la loola taarix saxal na ni Senghor wor na Lamine Gueye ba yegg ak moom ci wote mu indi coow lu bari ci biir réew mi am ñu ànd ak Lamine ngir lim tudd Mouhamadou Lamine am ñoo xam ne ñoom ci wàllu àdduna la ñu xool ànd ak Senghor Baye Niass moom Lamine Koura Gueye la àndaloon Alaaji Tàllaloo Lamine Koura Gueye la àndaloon loola dem na ba nga xam ne nag Senghor yor na réew mi ba bëgg a dem mu ne jabar ji kolot dama bëgg a invité tey Abdou Diouf ak Babacar Ba waaye bu ñu ñëwee na nga seetlu ñoom ñaar ku ci ëpp élégance maanaam li ñuy tuddee sax siyo ak hayba ba ñu reeree ba dem mu laaj jabar ji Babacar Ba la gisoon ancien ministre finance Saloum waaye booba Senghor xol bi jéng na jëm ci Abdou Diouf mu am lu mu wax ak moom it bokk na ca na ko bàyyeeg avion bi mu ciy doxi soxlaam na ko jëlal Moustapha Niass premier ministre loola mu defoon Lamine Koura ak Ibrahima Seydou Ndaw ca wor leen lu mel noonu la ko Abdou Diouf def ndax ba mu ko gungee ba mu jël avion bi ba muy wàññeeku balaa yegg si la ne jël naa Habib Thiam premier ministre kon Senghor dafa woroon ñoom Lamine Abdou Diouf ñëw wor ko waaye wor wi gën a rëy Senghor def ko mooy askan wi ci boppam la Senghor wor ndax ba muy dem daa ñuul kukk doon africain ba mu demee tubaab bi formaté ko soppi ko mu ñëw doon tubaab bu ñuul kukk di ñu gouverner moo tax bi alquran naan sibghatallahi wa man ahsan minallahi sibgha wa nahnu lahu aabidun Senghor gouverner ñu waaye la ko yitteloon du développer réew mi te ufej bu wàññi waxoon na ko nee na kon Casamance ak mën naa nourrir Afrique la ko yitteloon mooy mbiri boppam ak ay raaya ak ay cër yum am moo tax mu daan tiitaroo may premier noir membre académie française bokk naa ci ñu doon corriger la constitution française membre fondateur la francophonie waaye balaa génn àdduna lam bindoon xamatu ko la mu waxoon fàtte na ko xaj ba dee doom ya dee muy mitit lu prix Nobel ba dee ndax du ko amu ko li tax amu ko mooy dafa rey te ku rey dootoo ko am mooy Moustapha Lo la rey événement Moustapha Lo mi ngi am le 22 mars 1967 ñu atte ko le 15 juin 1967 rey ko
le 29 juin 1967 donc lii moo tax Senghor amul prix Nobel li taxoon mag ñi doon ci wax mooy 1967 la ñu rey Moustapha Lo 68 la Serigne Fallou génn àdduna 75 la Baye Niass génn àdduna ñii ñëpp dañoo seqoon ak Alaaji Taala kóllëre àdduna moo tax ñu doon te intervenir waaye ba ci yitteloon Senghor mooy bàyyam ci boppam wax ca muy Alaaji Taala Aline Badara Mbengue seet si na Alaaji Taala bi mu fi jógee dafa yëngal bopp bi daan ne jàngkatu tubaab yeewuwut xoolal li muy wax lépp di protéger këm bëgg a protéger pour man ñu sànq sama doom mu ni Senghor Moustapha góor la na ñeme rey ko waaye yow day say doom kenn du la ci donn kon Senghor bi muy wàcc nguur gi di dem bàyyi fii doomam yooyu Ousmane Diagne moo jiite woon président daayira Qadiriya moom moo yar Philippe ci affaire avocat la spécialisé woon Philippe boobu moo dee 81 82 83 jogoy beneen doomu Senghor sànni boppam ca France kon diggante Moustapha Lo bi mu deewee 67 ak Alaaji Fàllu di génn àdduna benn ata fi dox 68 da génn àdduna Baye Niass génn àdduna 75 presque 8 ans dox na fi li leen nag moo tax ma wax leen ni leen Senghor la ko Alaaji Taala na woon rey ko waaye say doom duñ la donn mooy Senghor amul kenn ci kaw suuf kuy dund lu dul benn doom bu mu amoon nag doomu Félix Éboué te Colette balaa dee mënu ko gis Senghor mënutu ko gis ñii na dof na ñii na dee na amul dara luy dox Moustapha Lo nag ay doomam a ngi fii di servir réew mi Abdou Aziz a ngi fi Seynabou Lo nga fi nekk docteur ca Abbas Ndaw Oumy Lo mi ngi fi Mareetu mi ngi fi ak njabootam mi fi Senghor desatul kenn loola mooy fa ama dabadu daal fa yadhabu jufaan wa ama ma yanfau naasa fa yamkusu fil ard benn bi ci des ma wax leen ne leen tey Senghor def na ko Sénégal mooy carte géographie Sénégal bi Senghor da doon def la maximum possible pour mu nuru gaynde gi moo tax mu dagg jox ca Mauritanie dagg jox Mali dagg jox Guinée Assane II ca jamono nee na ko woon Mauritanie amut nañ dox fu mu daje mooy frontière ba lu weex ma jël lu ñuul nga jël ndax boo frontière ak naa da nga am problème loolu moo tax ñu wàññi ci espace Senghor wàññi ci espace su Sénégal 66 kilomètres ci diggante moo tax te ñu bokk gaz bi ak pétrole bi ñun ak Mauritanie kon réew mi li ko tardeel mooy woronte mooy suñu taarix ci biir sëriñ si am na ci biir politiciens yi am na ci te yàlla dana woon wor nit du ca amee ndam inna allaha laa yahdi kaydal xaa'iniina ñaar ñi taxaw di waxtaan ki ci yor bëri warikat sax allahu yaalamu xaa'inatal ayuni wa maa tuxfi sudur lii le dama ko doon leeral pour won leen ne réew mi ni mu bindoo ak niñ ko façonné ak li ñu tubaab yi bàyyee ak li ñu doon gëmloo nañu mooy leen ci lii mooy dëgg gi loola du dëgg gi moo tax jàngkatu tubaab bi ñoom dañ koy éduquer ci façon bi nga xam ne ñoom moom la ñu bëggee mu mel façonné maanaam dañ koy façonné léegi nag ñun dañ ñoo jàngal nañu dafa am lu ñu tuddee éducation am lu ñu tuddee élévation élevé ak jur lañ koy def mais éduquer nit lañ koy def moo tax alquran ne kuunu rabbaniyyiina loolu moo taxoon li fi des a kës néew téye réew mi ba suuxut mooy kuunu rabbaniyyiina googu mag ñi nekkoon ba pare yar ñu nag ci yitte li ñuy tuddee tarbiyatul himma wal xaal lu ci mën a nekk ñu décortiquer ko xàmmee ko ba pare ñu ne ñu nag laxasu leen luy baax ci àdduna yéen a ko moom wa tayyibaatu mina rizqi daal qul hiya lilladina amanu lii la seen bokk Mouhamadou Lo Sébi Xutaan doon leeral rek ndax léeg-léeg duñu mësuñu def yi sax di wax ci yu ni mel waaye nag léeg-léeg ñu leeral yal na yàlla defal ñëpp dégg ak topp def ñu dëgg-dëgg jullit te ñu jéem a ngoy ci dëgg te xam ne fa maada baadal xaq ila dalal li fi xew lépp ci diggante Senghor ak Lamine Koura ak Mamadou Dia ñoom wal jooja ba tey alquran daal ne ñu ne dëgg bu ngeen ko fi bàyyee leneen lu ngeen gis tuddee ko dëgg sànkute la fa maada baadal xaq ila dalalu kon nag nañu jàpp ci dëgg te xam ne dëgg mooy dëgg waaye réew mi daal ni mu mel ba penc mi yàqu ñu ko waroon a yor gedd ko mooy ca taarix bala ba tey
wor rek moo fi masam